Production le Don King de l'arène le sauveur de la lutte sénégalaise dikkaat na ak ñun ci beneen affiche bu nar doy waar diggante Reug Reug ak Sa Thiès hey combat de l'enfer combat de l'année muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale 5 mars la ñu wax deex est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk combat bi le combat de tous les dangers diggante Sa Thiès ak Reug Reug ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéente Reug Reug mu Alaaji Papa Kane moom mi nga xam ni champion la ca MMA waaye tamit lutte simple champion la ca lutte avec frappe champion la ca waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès kookoy doomi Double Less di rakk ci Balla Gaye ndaw combat bu doy waar lii production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports mu di monsieur Yankhoba Diattara neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal ansor bu mag bee def loolu mu di 1xBet bu dee bitim réew nag pay-per-view lañ koy seetaane. jërëjëf suñu mbokk internet yi ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production mbokk yi tey ñu déplacé wu ñëw fii Mbao jël ci ki nga xam mooy Forouz ci xéwal gi fitness muy salle boo xamante ne salle bu bees la macha allah am ay matériels yu bëree bëri man sax tey bi ma ñëwee gis naa fi sama bopp maa ngi commencé sax bëgg a nekkaat ci entraînement yi tey nag ñu jël si Forouz fas yéene ko dalal fas yéene waxtaan ak moom ndax le 18 mars lay bëree le 18 mars journée bu neex la le 18 mars Fallou Ndiaye moo woote borom Ndiaye production yaakaar naa ne moom bu wootee amateurs yi dañuy ñëw ndax dañuy gis boppam ci moom parce que yaakaar naa ne moom amateur la njëkk a doon le temps que muy nekk promoteur kon macha allah xam na combat yu neex xam na aussi tamit ci anam bi nga xamante bi nii moom la koy amalee ak fan la koy wootee mbokk yi stade Iba Mar Diop la wootee le 2 octobre la fa mujjoon ci diggante jeex jàmm ak xale ba nga xamante bi nii mooy Ibou Afia diggante Siteu bu anti ak Diop 2 diggante Modou Anta sans frontière ak Ada Fass numéro 2 ak journée yu neex a neex la woon tàkkusaan googu gis ngeen ba mu fay mujj yaakaar naa ne boobu lañ tëjoon stade Iba Mar Diop ndax mbooloo bu bëri rek tey nag ñëwaat na fa le 18 mars andil leen Forouz benn bi ngeen xam yaakaar naa ne ñi ngi ak programme bi Forouz moo war a jàkkaarloo ki nga xam mooy Bulldozer waaye mbokk yi sàlli ngaar yi ñu naa koy xale ba Paul bu daaru mooy jàkkaarloog BMW mu nekk combat yu neex nag ci combat préliminaire di nga ci am jinne bu ndaw yaakaar naa ne ndaanaan la ma nga ci ikri waalo war a jàkkaarloog Julde 2 bu ikri Cheikh Mbaba yaakaar naa ne carrière 2 dina fa jàkkaarloog ki nga xam mooy Julo ci tàkkusaan googu waaye nees dina fa jàkkaarloog ki nga xamante mooy Mbarodi mbokk yi tàkkusaan googu Modou Yacine dina fa jàkkaarloog ki nga xamante mooy Xarañ Sarr ndaanaan bi waaye mbokk yi tàkkusaan googu Bébé Fass benn bi xam ngeen ko dina fa jàkkaarloog ki nga xamante bi ni mooy Boy Paul waaye mbokk yi tàkkusaan googu doomu Minam dina fa jàkkaarloog Bombardier numéro 2 waaye mbokk yi tàkkusaan googu ki nga xam mooy Ramdan Junior dina fa jàkkaarloo ak 55 macha allah moom it di xale bu am mbooloo mbokk yi ngéwél gi yaakaar naa ne mooy ubbi baar bi ci diggante Mor Kankang numéro 2 yaakaar naa ne ñooy ubbi premier combat bi dañuy nuyu Forouz bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi maa ngi lay siyaare bu baax a baax di la bëgg. Gaynde Modou Anta maa ngi lay fay ginnaaw baat bismillah ñu ngi sant yàlla jiitu sant suñu ñaari waajur di sant fii nga ñu fekk nii muy xéwal gi fitness di nuyu suñu côté sil di nuyu gars yi entraînement bi yëpp saal mi ngi nekk fii Petit Mbao di nuyu jàmm nga Sicap Mbao Télikara Sam-Sam Boul Kër Massar Tivaouane Peulh Tëngéej ci Tako maa leen nuyu ñoom ñëpp ñoom Matar sama gars yi ñoom Matar maa leen nuyu ak colonel Pape Amadou Ndour maa leen nuyu baax di leen woo ci combat bi nag ak mami Serigne Ngagne Diop ñu lay woo ci combat bi nag pour ngeen jàpp ci na Tëngéej bi yëpp jàpp ñu def mobilisation bu jaari woon di nuyu tey Bawol yëpp nag fépp Bawol nekk waaw li ko dalee ndangal ma Gol Ndiaye Gol Faye Njujuuf Njuum Mexey mbal mi Ndundur Njogoon xam nga tund woowu yëpp ba Céenoo Ñaxab mbootal ak yëpp xam nga yaa ngi tudd sama dëkk waaw mbootal yëpp maa leen di bëggee Lambaay Daxaare xam nga ay Ñaxab yëpp maa leen di woo ci combat bi di leen nuyu tund Poolek bi yëpp Pape Momar Ngom responsable politique ñu lay woo ci combat bi nag waaw ñooñu xam nga ñu am ay bool n'est-ce pas nga dem sama côté yaay Lambaay ndégal ndangal ma jàpp njëbeen talañ jaariñ xam nga daadak yooyu yëpp maa leen di woo ci combat ak gaat ñun foofu lan bokk quoi sama côté yaay waaw am na solo Forouz nga am combat bu rëy sa diggante ak Bulldozer mais bala ñoo ñëw ci combat bi dañ lay laaj année Forouz bi daanañ caat bu Boy Bambara Forouz moom xàmmeetul la ci biir làmb franchement non ci côté yëpp kenn xàmmeetu ma woon mais incha allah la kañ le 18 ah. le 18 mars
sa jom Iba Mar. te wóyul ma la le 18 damay jox amateur yëpp rendez-vous. xam nga ñoom Bada Fass. ñëpp Bada Fass sama xarit la. Bada Fass. wax dëgg ne yàlla dëgg neexul parce que dama toog lu yàgg bëréew ma. ci man la nag. parce que tey ay nit bu ñu toobee sa ginnaaw. capitaine PK nekk ba France woo ma téléphone appel vidéo na ma gaañan mbër bu dee da nga bëgg a dégg li ngay forcé boo ko bàyyi da nga yàq dama nga entraîné ji comme sa morom yi. waaw ma déggal ko nag toog 2 ans bëréew ma chaque jour promoteur ma contacté. ba ma paree Fallou Ndiaye ne ma wutal 5 adversaires ma tëgg la. ma ne ko Fallou koo andi baax na. wallaahi dana ma bilaser tëgg ma ci baat parce que amu see ne ma naa compétir naa bëre. ma jël combat bi pour bëre ñaan yàlla ma ma ci ndam quoi. waaw. ok kañ nga gëj a bëre sa digganteeg Fallou wala sa digganteeg Doomu Daangu. Doomu Daangu. waaye combat boobu yàgg na mi ngi nekk 27 juillet 2018. non non 19. 19. waaw 2019 27 juillet 2019. corona bi ñëw. ok. ma bëre da yàggu corona bi ñëw. samedi la woon da ngeen a bëre ci samedi ba seen Modou Lo Eumeu Sène bëre 2019. waaw après corona bi ñëw ma toog nekk sama bopp nag chaque jour gars yi wax combat may leen noonu daw lamb ji tuuti nekk sama bopp. wax dëgg ne yàlla bëggoon naa adversaire yu gën a coriace parce que tey xam nga tey. non li nga am na coriace. non coriace mbër la parce que mbër bu xasee jël sa avance mbër la. mais bëggoon naa adversaire bu gën a ës parce que xam nga ne man fekkee dëgg rek moo neex yàlla. man li ma def ci làmb. Blessé deful xaaj ba mais làmb la ñi ma bëreel Blessé bëri doon ñoom. mais Eumeu Sène mais Eumeu Sène ma bëgg ma bëre. ma compétir mu ne ma mbër di sonn ci man nag ne ma mbër ku la mën di jox. na tax ngeen mu ñëw stade rek na nga bëre yow. man loolu laa la sant dama nga bëre ji. moo tax bi ma Fallou contacté am na problème yu bëri bëggoon sama combat yàlla dogalu ko nga xam ne leen bëreew ma mais tey bi ma Fallou contacté man ko garaawut koo ma jox baax na ma bëri waaw. yow yaa ngi si ñaata combat. 17 combat laa bëri. 17 combat. ay combat jànq rek laa bëri nag. macha allah ma wax la yi ma ci xam nga yeggale yeneen yi yaakaar naa ne ku bëreeg. parce que xam nga rek. non dina jëral lim. jarul lim ma bàyyi ko ci kumba. xam nga bëre nga ak ay ñoom Jokkel. bëre woog Trompeur. Trompeur ñoo bokk koñ. bëre woog Marle. waaw. ok bëre woog Laay Pythagore. waaw. ok bëreeg Caat bu Boy Bambara. waaw. bëreeg L'an 2000. waaw bëreeg Mame Balla. bëreeg Pape Mbaye. bëreeg Général Fass. waaw. bëreeg Alioune Sèye Junior. waaw. man ñi ma bëreel ñoo bari. bëreeg Ahmed Dem. des na Ahmed non Dem maar la woon jëriñ taw ñi ñëw fii parce que ñoom ñëpp ay champion la man. damay wër champion yi may bëreeg ñoom. wax dëgg yàlla képp koo gis sama palmarès xamal ne champion moo xam ma daal la wala nga daan ma. champion nga. wax dëgg ne yàlla parce que tey du ma jël mbër bu ñàkk ginnaaw. du ma jël mbër bu ñàkk entraînement du ma jël mbër mu nekk dafa yambar man bëgguma loolu. waaw. ci biir 17 combats yi ku la si daan. Laay Pythagore. waaw Laay Pythagore ma si daan 4 te benn bi sax ngeen ni fa demee mais garaawut laam defet la. mooy ban Marle. waaw defet la. combat woon na bëri na coow de. non garaawul ah boolu am bi doy tuwaar de. am na ñaari chute. sama gaañal la nit ku baax la wax dëgg yàlla fu ma gis fu ne moom xoola dafa may tadagal ba pare. li ma gën a nekk ci moom sama adversaire la. yorul numéro yoruma sama numéro. mais tey fu mu dajeeg man. wax dëgg yàlla ñaari loxo la ma jox ko ñaari loxo. combat baa neexoon mu am kersa am sama diggante man ak moom. man xam naa ne man moom champion la. wax dëgg yàlla na ko gars yi jàppale na nga koo jël tey mu bëre. parce que tey boo gisee bëri décoration man boo gisee sama kaw l'an 2000 27 jours laa ko jël xam nga 17 jours. waaw parce que tamit da ngay toog ku ne yaa foo ñu ne non du ma ko jël parce que dafa am lii wala dafa def lii. xam nga da ngay dem ba da ngay décoration wu jël ñoo xam ne waru leen jël. te lamb du noonu tey classe yooyu noonu tey ay ñaq jariñu yi ay ñaq jariñu ñoom ay ñeneen ak ñeneen ñooñu noonu ay champion la gars yi la war a jël ñu bëre. am déet mais da ngay dem tey ba ci kaw war a dem. xam nga ñu lay sonn na ci làmb ñaq rek ñu lay wàññiwaat. te loolu bu yàggee da ngay découragé parce que ñu ñëpp ay góor lañ. parce que ñun sans làmb dañuy dund. su ma la nëbul. man dama def si ma yokk samay at. pour sama papa tellement wutal man bawol laa tellement wutal ma am métier. macha allah moo tax yu bëri kenn du ma ci dégg dama teel a am métier teel a xam nga xale moom bu yor xaalis rek am na yu bëri yoo xam ne xelam du ci nekk. bu xamee ne fii boo fa leen di nga am dara. sa xel yu bëri du ci nekk. macha allah waaw di ñaanal sama papa fa mu tëdd nag yàlla na ko yàlla yërëm. ak papa yëpp ak yaay yëpp yam fa fekk. xam nga moo tax doo ma dégg mukk ci ñàkk fay toog naa 2 ans bëréew ma amul kenn ku ma wax ne foo fekk na ma sama bureau wala fekk na ma sama fii non non te nekk naa ci li may nekk ba jóge ci ma xamal lu bëri man toog naa lu mat ay 6 mois yoo xam ne du ma nelaw guddi te kenn xamu ko non tawar rek mais nag yàlla tey boo ma gisee tey salle fii nga xam ne am na leen ne ci waaw ëpp na ko sax sama boy di ma jàppale di ma encouragé. mais lan moo nekkan problème 6 mois doo nelaw guddi. xam nga ñoom sama jaakaaru ginaar yi bàyyi laay di jàpp bu baax
mbër góorgóorlul mbër entraînel xam nga di ma jàppale ba ma jógee ci ditambi yooyu dem ci àll bi compétir ba sama bopp man na boo ma bëggoon ma ci àll bi compétir séeréer tamit di ma jàppale di ma faral xam nga gars yi moom danoo bëgg ndaanaan wax dëgg yàlla séeréer moom amul ay kii fii la bokk amul ay kii law belaak yoon noonu ñoom maanaam li ngay def rek ma ñëw ñu jàppale ma 2 ans yooyu noonu 1 an yu mujj yi ma dem compétir yàlla may ma ci ay teranga yu nekk ma ci doon jël bu baax ba ma gis sama bopp ba tey ñi ma waxee nii kilifa yu bëri di ma ñaanal foofu dañuy bëgg ma ñëw wàcc may leen noo garaawul dafa am ñu moom loolu waaw mais nag yàlla mi doon tege tey jii boo ma gisee nga xam ne yaa ngi ci waaw amateurs yi nag mere woon nan ma sa génn biram ñing te mu dëkk Ngunjaan suñu papa jooju dama fekk esa saaga ma dama yow da ngay foowee sa làmp te amaana or ko xam nga rek li góor di wooyee yàlla bu ko saa waaw yàlla suturaal ma nag ba dellusiwaat naa ci làmb nan ma ñaanal la 18 ma ñëw ak jàmm rek incha allah Béliseur ñëw ak jàmm rek waaw ñu xool ok nga am adversaire boo xamante bi ni nag xale la gën a nekk ndaanaan ci ay moroomam booyu ës yëpp ñoom gin bu Yoff ak Brise de Mer ak ñoom bañi kay rek Paul bu Daaro booyu ës yëpp freiné na leen da leen a freiné comme ni nga freiné say morom waaw loolu yëpp dëgg la champion la mais nan bàyyi ba le 18 bu sumee ko dina xam maa moom dina xam ko war a daan bil mën na làmb de déggul ma la dina xam ko war a daan ba na làmb champion la wax dëgg bi ma ko Fallou Ndiaye waxee wax na ma ne ko Fallou xoolal rek garaawut parce que tamit ni da nga am kilifa ama leen bi ne maan ku la jox jëlal ma Fallou ne nii man ne ko Fallou ku ñëw rek baax na mu ne ma kii diw moo fi ne ma ne ko garaawut da ko wax tey suba mu signé ko pare na ci suba mu signé ko pare na si mais adversaire bi nga am tamit ba tey mi ngi wàcc ci mbapat yi di compétir di daan ay punkal mbapat du dara naa la xamal ni mbapat xam nga la mooy problème bi fii ku la wax ne la dem na ba mu nekk mag di jàng bëre mën na bëre ne ko déedéet mën nga dem am résistance nag mais bëre moom ba nga nekk xale nga koy jàng loolu yàlla dogal mën nga dem contact ne yee sa yaram waaye dama jàngi bëre ci mbapat yi da ngay dem rek boo fa dee di fekk champion yi nga xam ne kenn nangu leen jël ñoom ordinateur rek ñooñ boo dee ñu defaral la di ko nuyu nag gars yi tey war na ko jël parce que moo tax nit ku baax la waaw dama ko fekk dine di ko tooñ ma ne ko gaynde ka ngay bëre mu ne waaye waxal ndax gars yi jël ma te gars yi da nga ko war a jël ay ñoom champion ñoom Dour Sané gars yi noonu mbëri simple na leen gars yi gestu di leen jox ci combat yi ñu bëri parce que tamit bañee ñaan moo tax ñuy wàcc bu leen neexoon ma noon nekk fii de sangu ci dugg ci bureau jàmbur yi mais loolu yëpp fekku leen ci nag gars yi jàppale mbëri bëri simple yi yaa ak adversaire bi ko dàq bëre loolu yëpp na amateur yi seede rek nante samay commenté ay combat nga kale yi ma daane woon bee passé yëpp dama benn du ñëw jokkale da ngaa dimi felexion bëtt ko wër yëpp benn du ñëw man ni ma daanee ba ma dalee bëri li ma daanee bëri benn bokk sa morom te biir ñëw beneen façon mooy da nga koo xar géppeñ kii mën nañ séntu lu ne mais moom it bëre kat loo teg mën na koo tegg déggal mu la te day xeex man damaa xam ne nii daanee mbër te bu at wàccee loxoom Béliseur yow man sama kaw Pambaay da nga ko fàtte non man kay maa ngi sama kaw Mambal da nga ko fàtte maa ngi fi ba heure la xeex yàgg na kay 5 heures daanaka ba géewee Pambaay moom ku ko jël yàpp client waaw Mambal la 5 heures ba géewee ñu koy xeex ba moom may xeex man ay ree la may def man boo gee sama defet di bëri ma ko am sax arbitre dinaa péri du ma la nawloo ma ne foo nekk ma karkar la pour jàpp la ma ne bii man bàyyi ba jour ba rek Laye Pythagore moo la njëkk a daan moo ma njëkk a daan Iba Mar man mbër musuma jàpp daan ma de mais nag loolu yàlla dogal bis ba le 18 mars sa jom Iba Mar Diop waaw foo miin fu gars yi miin fu bàyyi faale miin gars yi moom wax dëgg yàlla ñu ngi koy waaj bu baax ñoom bay xaraa sama booyee noonu mu ngi lay wax rek waa tund Poole gi yëpp ñu ngi koy waajal waa tund Lambaay gi yëpp combat bi dañ ne gars yi dañ ne même Bada Dione suñu père Bada Dione Bawol sa frontière bi mi ngi koy waajal bu baax di ko wax comment nag jàpp bu baax nag waaw gën a jëyee gën a yay Fallou Ndiaye moom du ma ko woo sax du ma woo parce que tamit moom liggéeyam lay def wax dëgg yàlla moom du parparloo billaahi wallaahi taala ma Béliseur la yemale moom day tëgg mais nag am na droit su amay combat keneen ku mu tëggul mën na maa faral waaw mais liggéeyam lay def nga xamal ne Bawol Bawol yi barke sëñ Bamba bu ma jàppalee comme ginnaaw bi ma tegu nii ama seen di teg loxo ñeneen di teg loxo xam nga ñoom Ousseynou bi nekk Kër Massar non Jaksaaw clinique bi foofu noonu ni may teg loxo ñoom Saliou Ndiir sama gore nag pièce détachée yi yooyu oto nga war ñëw sax waaw gore ma la jàppale bagage yi sama ñoom góor a jaakar kam yooyu képp kuy xëy griffe sax rek waaye Guèye frère bi yëpp ñoom góor a yëpp maa leen di bëgg lu bari ak tamit Ida Guèye ruq Espagne mooy ñu jaay pièce post caaro yi maa ngi bëgg lu bari sama sëriñ sëñ Sidi alxuraan lamb ji lamb mbëri la mbëri jàmm gën si kaa mbaaw yi ñëpp ci jàpp booy naat tëli karo te naa ko aw sax
wax dëgg barke sëñ Bamba lu ma bett xaalis bu bëri la génne jox ma macha allah dugal ci loxoom si te noonu Mansour Diop noonu laay bay moom waratuma ko woo parce que kooku moom maa ngi moom nit ku baax la moom laay bay moom maa ngi moom su ma joxee rek danaan koy jaale papam tamit waaw ñoom jibi rakam mboor tamit dañ jàpp samay mbir bu baax dina combat bi nag gisaguma leen de jibi combat bi gisaguma ci benn mboor waaw ñëw leen combat parce que combat mobilisation lañ soxla te Fallou bu mu ñu gën a gore parce que tey toog naa lu yàgg bëréew ma amante ji man xam ne sax damay mobiliser parce que man moom musuma tëggal te jël mooy biyee waaw te tey jii dama bëgg mbër yëpp ngeen ñëpp ñu jàpp ci man ikiri jàmm ngeen si ka mbaaw lamsaar papa tarkindaa yi ak tarkindaa yëpp mag sa mbargaan waaw ñoom ñëpp maa leen di woo ci combat bii nii di ñaan tey sama doom day bul laal ko moom kenn la ci man moom andi fii nii di ma fayal may entraîné di ko teg ci yoon kon xam nga ñu bëri kon yéen ma jàmm waaw si te su ma gisee surtout daf may conseil mbër defal li combat bi combat bu war a ñàkk ak yooyu noonu jàpp Mansour Diop noonu waaw ñoom Moudou Bamba ak Michael Fora gaa yëpp man daal jàpp naa ne jàmm ngeen si ka mbaaw ak sama paay pël yi nekk buntu Fora bi ñoom laay pata yoon barke sëñ Bamba pël yi lu ne lay def ci man xam nga nit ku lay jàppale doo bàyyi ma nekk ci ay dynamique pël yi ba ma tawatee dama leen ma jógee géej sax ñu ne ma kaay ma ñëw ñu mititlu ko génn seen sungu ne ma suba jaar fi ma ñëw ñu génn seen sungu di ma jox billaahi wallaahi taala combat laa jëm nii di ma jàppale ci côté yëpp kon ak chauffeur trafic yi tamit chauffeur kalandoo si ka mbaaw yi am nga tëli quartier bu Njaay tamit képp ku dawal kalandoo maa ngi lay woo sama combat bii nii képp kuy jaay nag maa ngi lay woo ci combat bi képp ku jaay yàpp maa ngi lay woo ci combat bi combat ma soxal la Pape Mamar Ngom nag maa ngi lay woo ci combat bi Mor Ngom war nañ jàppale n'est-ce pas ñun moom la am comme bawal ministre bi te da cee war dugal loxoom parce que ñun président ba la tegee foofu pour nga jàppale jeunes yi bawal yi la pour ngay jàppale parce que tamit boo jógee ñun suñu yaay dañuy jóg ñëpp dañuy jóg kon nag war ngay jàppale doomu mbëri bawal yi mënu ko ma pour man kese de war nga jàppale ñëpp parce que ñun ndangal ma jàngee nañ fa ci école ba te Moussa Badiane jàngee nañ fa kon dañu war a jàppale waaw yow tamit waa salle bi tamit nu mu tudd sa salle bi def sport wala fitness xéewal gi sport waaw di sant nag Zil ana coach sax xéewal gi fitness coach après nañ ko jël après coach tey nit ku baax la booba léegi ba ma ñëwee ba léegi dara ñaawul waaye équitation bi yëpp nag ku ma limul damaa jub yëpp mbër bu yeewoo jàmm ngeen si ka mbaaw bu ndaw bi ba ci bi gën a mag bàyyi ma kenn bépp supporter bu yeewoo jàmm ngeen si ka ñun man amul lu dul jàmm ngeen si ka mbaaw amul lu dul jàmm ngeen si ka mbaaw sama booy nekk Tivaouane Peulh nag ñoom ngañ ñoom Mor ñoom ñëpp da ngeen ñëw yéen ñëpp da ngeen ñëw ci combat bi ngeen ñëw teewlu rek yéen ñoo leen ngeen toog ci kaw rek teewlu ngeen kaa leen xool yéen ñëpp ñoo leen seetaan si incha allah ngeen xool jaajëf macha allah mi ngi noonu Farouz lañ dalaloon tey di ko jaajëfalaat bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam yaakaar naa ne lii la woon mbokk yi di leen jox di daje ba beneen yoon waaw sëñ Gora Seye borom Thiaroye Site barke sëñ Bamba heure ma demee la 11 la gàmmu gi ñaani la 11 la 90 noo da jëy heure bu ma demee daf may génn xaalis bëri di ma jox te aw ma combat aw ma dara kon ko su ma toogee fi war naa ko tudd quoi bu ko dagg sëñ Gora Seye am na solo yaakaar naa ne dañuy ñëw dalal bul laal ak coach bu ko defee ñu tëj waxtaan wi mbokk yi di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production Gaston Production le Don King de l'arène le sauveur de la lutte sénégalaise dikkaat na ak ñun ci beneen affiche bu nar a doy waar diggante Reug Reug ak Sa Thiès combat de l'enfer combat de l'année muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale 5 mars la ñu wax deex est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk combat bi le combat de tous les dangers diggante Sa Thiès ak Reug Reug ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéente Reug Reug mu Alaaji Papa Kane moom mi nga xam ni champion la ca MMA waaye tamit lutte simple champion la ca lutte avec frappe champion la ca waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès kookoy doomi Double Less di rakk ci Balla Gaye ndaw combat bu doy waar lii production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports mu di monsieur Yankhoba Diattara neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal ansor bu mag bee def loolu mu di 1xBet bu dee bitim réew nag pay-per-view lañ koy seetaan